الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى نيغي سانت يالا سيم بروم دي وخاتي جيري جيفاتي سيرن صالح مباك جيري جيفاتي شيخ صالح مباك جيري جيفاتي شيخ صالح مباك دي سانت بو باخ تي گرم كيب كو خامني يالا ديف نانو اندون ليغي بيغا خامني سيرن بي مونيو كو جوخ دي واخ تي تورو دار اهل صالحين كيغا خامني يالا ديف نا دار لا جو خامني دا فاي ليغيل سيرن صالح مباك تي نديغلو بوبام نديغلو سيرن صالح moy jeuriñum di ab khalifam te moy serigne cheikh ahmadou mbake mom serigne saliw yalla fi yag te wer mu melni meun nañ ko liggey ci ñaari patch ndax ku ne xamna ni amna liggey bo xamne jaamu yalla le doon digeunte jambi ak boromam waye amna xetu jaamu yalla go xamne liggeel yalla la gëna nduru te moy digeunte jaami yalla liggey gi ni liggeel yalla ci seen bir daara ji nak am ci taxaway bu ma seuk té moy ginnaw biñu doone ay julit ba nopi ba xamné suñu julit leer ba teunku ci sunna ba xamné sunna sinu serigne touba jaarlo ci lañ jaar dañu wëlbati ko xamné ci jamono serigne sari mbacke lañ nek ñu jël suñu lepp jox ko ko mu tekkel ñu yoon woowu nga xamné ci la waxon né duma fekk lu yalla yaatal ma xatal ko ak waxin na jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom le serigne touba defon ci mag ñu su ko defé su buba limi doon dafa melne soldat biñu recruté yobbu ko armée ngir muy ar société bi la kon serigne bi dafa waxon né ni ma leen tey ci daara ji yagaay gi yépp di xam nañ ko waye jubluñ ci luddul rek su ngeen fi jugge ngeen defaru bay defare kon bu bëgg wax ni daara ahlus salihin serigne bi moonu yar nun jangal ñu alquran jangal ñu namuy jangale ci xel kom bi fa jugge am digal nak daara ji am ay liggey yu muy liggey bokku na ci social bokku na ci tas jangalem serigne bi bokku na ci and ak ndaw yi ci yaqku yaqi xew ci jamono fi bo bitim rew ci fu mëna doon ci aduna ci liggey a distance lolé nak munees nako xam bu baakha baakha baax ndax fi jamono tollu ñi nek bitim rew xam nañ bu baakha baax am ñi nek sax ci rew mi ne nek ndaw muccu lu jafé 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 la waye ginnaw biñu mëne jàngalé ci sëriñ bi fi la gëné aduna 22 septembre 1915 ci ñaarim loolu munees nako wax ba nim fi joggé 2007 ak li fi jaar ci histoire waye dafa am benen fikra manam philosophie bo xam daara ji ci la gëna sukkandiku moy li ñi wax philosophie salihina te ñukoy jàngalé nga xamni am nañ ci programme bu yaatu bo xamné képp ko xamné da nga am ciofel ci sëriñ saliw jappale kaddu yi yak taxajuk fo meuna nek ci aduna ñi ngi lay wo ci liggey bi nga xamne liggey bu sel la liggey bu matal la liggey bu muccu ayib la liggey la bo xamne dafa tambale ci serigne salih wu yam ci serigne salih waye nak am lu ko lay tay lo xamne mu ci ñak moy xam gi ndax bëgg gi nga bëgg serigne bi ci yow la juggé jëm ci mom waye serigne bi limu bëgg nak bëgg bëgg bopam la té moy li lay jariñ ndax bu fekkon bëgg gi nga bëgg yow mo lay jariñ du jar nga diko jëmele fenen ndax bëgg gi ci yow la né kon ginnaw bu bëgg gi amé ñoo ngi wo ñi tuddé ay salihin ak salihat mbolém ndaw ñi rawatina ñu and liggéey bi nga xamné serigne salih mbacké mo ñu ko jox comme digël xajul ci vidéo xajul ci son waye liggéey bu yaatu la képp ku ci bëgg tabbi fo mëna né ci aduna rek buñ tuy ubbé ku na kon ñi ngi déllu waat di gërëmaat di ñaan suñu borom defal na tawfiq té ñu tambalé ci serigne touba yam ci serigne touba wa salamun ala man tabal huda assalamu alaykum wa rahmatullah Israel.